sëriñ Ndakaaru nag Haj Bachir li mu wax na dëgg maa ko yar piir waaw ni ma yare Haj Abdul Aziz bii toog laa ko yare waaw te it bokk na ci sant yàlla yar nit te ñàkkul fayda waaw wàllu yar nag dama ci am ndigal ku déglu ma yar la piir nga yaru piir waaw bërki démb damay waxtaan ak Mansour mi ak Moustapha mi woo ko moom mii ni ko seede ko wax leen ni leen bu ñu ma weddi mukk bu ñu ma weddee alku ci biir alku ci biti lu ma wax rekk nañ ko def mu di ko déglu ba ma noppi mu ni leen man de mu ni leen li ma jaaxal ci seen baay bii toog mooy lu nu fi nit wax daaw ak ren xam na ko te fekkewu ko lu nu fi nit wax daaw ak ren xam na ko te fekkewu ko waaw kon nag wattu rekk la xam waaw lu mu wax rekk ni ko ñépp def waaw fa tabarakallahu loolu dañu ko jële ci kilifa duñu ko ndamoo waaye daanu ko di liggéeye waaw ndax ndam nag daaniki soxlawuñu ko li nu ci mën a muñ lanu ci mën a muñ yàlla bu ko njaboot gis ndax kon dana metti lool waaw lanu ca mën a muñ yàlla bu ko njaboot gis ndax kon dana metti lool mën nañu muñ lépp waaw waaw ba tax na soo amee ku la ko jaral dangay mën a muñ lépp waaw ku la ko jaral la wax amee nga mën a muñ lépp tabarkalla loolu mooy li ci nekk waaye ñoom ñaar ñii ñooy sama rakki bopp ma yaral leen sama bopp